dama doon ñëw ci fiara bi. daaw amoon naa gàllankoor yu taxoon mënuma woon ñëw waaye at gu ne dama doon ñëw ci fiara bi te du ci fiara bi kese parce que fii am na yeneen exposition yi fii am soit Renades def ko soit Salam Adam def ko avec le Saladam. Parce que ñu bëri ci acteurs yi nga xamante ne ñu ngi autour exposé bi nii am na ci ñoo xamante ne miin nañ fi sama kanam wala mos nañ gis ma jëflante ak ñoom ci wàllu boobu notamment ci élevage bi. di féliciter tamit ndokkeel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo organiser salon bi ndax gis naa ne saa yu ñu fi ñëwee dañuy gis ne que amaat na innovation par rapport atum daaw te sous ce rapport là je crois que xam naa ne innovation dina continuer am parce que défi la sénégalais kuy relever défi la problème yi am yépp boo gisee résultats yi nit ñi di def nga xam ne ay jàmbaar lañu. ren la ñuy door a def suñu première campagne agricole donte bu ñu toogee yàggul ñu def ko parce que en moins de 2 mois lañ ko def indi nañ innovation boo xamante ne tax na engrais ren lu mu doon jar daaw wala ñetti at yi weesu ren lay gën a tuuti ci njëg te ren lay gën a bëri ci li nga xamante ne moom lañ nar a teg sur le marché jox ko béykat yi ci wàllum engrais waaye ñu ne nag muy engrais gi muy ji yi dañ ciy boole armée bi ren ak gendarmerie pour que mu bañ a am ñoo xamante ne dañ ko téye ci yoon wi ba mu tax du egg ci béykat yi ñu ne lu ñuy dimbalee béykat yi dafa war a dem ci béykat bi béy ci tool wi waaye warul am kenn koo xamante ne dafa nekk intermédiaire ci digg bi téye ko ba du egg ci béykat parce que boo ko defee résultat bi ngay xaar ci terrain bi dafa am parce que li nga doon war a def ci terrain pour am résultat boobu eggu fa. Sénégal dafa am problème boo xamante ne bu ñu ko réglé lu bëri ci suñu problème waaye bu ñu ko réglé wul du ñu mën a réglé benn problème mooy xiif mën a lekk ci loo xamante ne yow da ngay béy di dundee loo béy waaye bu ñu weeree ne rek bu ñu bëggee lekk loo xamante ne balaa ngay mën a def dara di nga lekk ba pare weer ko ci fokk ñu dem ci bitim réew jënd ji te waa bitim réew mën nañu comme nañu ko defee daaw jékki-jékki ne jaayuñu kon mënuñoo moom suñu bopp ci moomeel suñu bopp bi nga xamante ne moom la ñuy ut rawatina ci wàllum mën a xiif lekk konti sa bopp mu wóor ma ne nag que ci anam yii ministre bi di liggéeyee te mu nekk koo xamante ne mbéy daf ko neexoon ba mu jël alalu boppam dugal ko ci ak ni nga xamante ne man yàgg naa fi ñëw génn ci foire bi ne pourtant suñu solution problème yépp mu ngi fii xanaa nguur moo ko desee fulaal yaakaar naa ne sama politique boole ko dénk ko koo xamante ne mën na liggéey bi mu dem di waxtaan ak ñoo xamante ne solution mu ngi ci seen loxo man am naa yaakaar gu mag ne loolu bu ñu ko boolee résultat yi ñuy séentu dinañ ko am te dinañ ko am ci mbéy mi dinañ ko am ci transformation tamit parce que boo visité stand yi nga xam ne ay jàmbaar dëgg ñoo fi nekk te lu ñuy jot a def rek wane na ni ñii ku leen gunge ci lu ñu soxla dinañ la jox yow li ngay xaar ci ñoom